moyen bi tamit moyen bi bu dee Touba Mbella bi neex na lool neex na lool mais lu mel ne Touba Mbella bi dafa mel ne dañuy faral di jaawale 78 ak Touba Mbella loolu fa ñu xamee ko mais jànkat yu bëri dañuy jaawale ñaari ala rasuli babi usuli li nay li wuro li nay li boo defee noonu rek dem nga 78 bu dee soxna fi kay ngay jàng Touba Mbella ngay jàng da nga war a wax li nay li so gis naa ne bi ngeen demee ba ci biir commencé ngeen ko indi mais début bi moom da ngeen doon dóor muy daan rek li nay li am yooyu da ciy am te loolu amu ci li nay li suy le amaru ay sali da ma wasi salama waskul qilay ma li wa bina moo am ci xaaj bi tamit ya zalarada ya zalfada xaylit noonu la def yéen da nga naan xaada amul loolu xaada ak xaaya yéen noonu ngeen def amul loolu day tàlli rek xaada dégg nga loolu noonu lay def bu dee ñaar daaj bi gis naa ne am na loolu ci dolli xaw ma moom yéen tënk noonu déet amal yàlla ka farqita la ma almay jëla fi la rifay arda surura abdal xuyura hada surura li sirra safata qama nafat loolu dama seetlu yéen ñëpp koy def te loolu seetlu naa ne jërul ñëpp di ko def mën naa ñenn ñu ko def ñenn ñi ni naafal loolu mooy keno bi waaye damay seetlu ñëpp wàccandoo ma qadal qaydi ma loolu mooy keno bi ma bu dee su ko defee kenn ci yéen wala ñaar daan def ma li dégg nga yooyu mais baax na Touba Mbella tamit pour mu neex foog mu am rythme tamit rythme bi mooy tax ak teg yi bañ a gudd i comme yooyu